Assalamualaikum warahmatullahi taala barakatuh. Waa ñi mame ñoo génn di leen ziar di leen nuyu di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax tey nag ñu fas yéene ñëwaat ak yéen beneen recette ceebu ginaar bu am légume laa leen fas yéene présenté te waaw samay ginaar tamit ñu ngi nii léegi raxas naa ko ba mu set ak limon ak vinaigre ak xorom. waaw ma daal di koy roof mi nag def naa ci jinjeer, def naa ci laaj, def naa ci kaani, def naa ci pobar, def naa ci sama saf-safal bi à base de laurier ak carotte ak soble bi. waaw def naa tuuti xorom polle waaw ak benn laurier. waaw léegi daal roof naa ko ba mu saf. léegi fas yéene teg sama diwlin fas yéene ko rosi incha allahu rabbi. waaw léegi sama diwlin moom war naa tàng parce que buubu mu sens ñu ëndëk ko après daal di koy seppi daal def suñu tamaate ak suñu soble suñu rusi daal. waaw mu ngi noonu suñu ginaar xonk na léegi tourné naa tourné waat ko léegi dama koy seppi dama koy fas yéene seppi ni diwlin bi tamit walaata ganaar walaat laa def rek parce que kilo ceeb laay sóor léegi nii sax moo tax. léegi sama recette mi ngi nii daggate naa soble, kaani doom, poivron vert ak laaj. waaw moom laay def nii ci sama recette. sama tamaate mi ngi nii def naa ñetti kuddu tamaate moom laa ciy def nii. léegi def naa ci ñetti kuddu tamaate ak soble bi rek dama koy diwee nii. def naa tam tuuti ndox rek pour gaaw mu lii di gën a gaaw daal. def naa ndox ci doy léegi ñaa ko bàyyi bu paree rek mu ñëw ñu def insha allah. waaw mu ngi noonu léegi sama tamaate xonq léegi damay fas yéene ñu damay def ñaari pot rek 2 litres d'eau parce que kilo liibar laay sóor. mu ngi noonu léegi ñulug naa ko léegi damay xaar mu bax après ma def samay légumes parce que xolli naa ko pare épulsé naa samay légumes ba pare su kii rek dama ko ciy def insha allah. ok waaw mu ngi noonu léegi sama ñulug a ngi noonu baax na léegi damay def sama suppame. sama carotte, sama ñambi. waaw mu ngi noonu léegi batañse bi ak pataas bi damay xaar tuuti après ma def ko si. ok ginaar tamit dama koy diigal mu ngi noonu. waaw mu ngi noonu suñu nokkos ak noonu léegi def naa ci soble, laaj, poivron vert jaune rouge bi, def naa ci laurier, def naa ci poobar, kaani, def naa ci sama saf-safal mu ngi noonu. waaw mu ngi noonu léegi sama nokkos a ngi nii dama ko ci fas yéene def léegi nokkos bi waxoon naa leen li ci nekk lépp mu ngi noonu. nokkos bi léegi fas yéene defaale tamit sama batañse mu ñoraale ak nokkos bi benn yoon. dama ci def batañse bi ak pataas bi. noonu ma daal di tay sama ceeb nag ci kanam tuuti rek ma daal di ñëw ceeb bi daal di suur fekk lépp ñor incha allah. waaw waa ñu mami ñu ngi nii ñëwul yéen nag léegi nag sunu lépp ñor na may fas yéene seppi daal di suur.
waaw suusal naa sama ceeb ba pare may seppi daal di suul mu ngi noonu seppi naa samay ginaar seppi sama légume léegi sama ñu luga ngi nii sàppali naa ko ak tuuti xorom ba sax na li ma soxloon tuuti xorom rek moo manqué ndax ceeb bi day jël wàllam ñu fas yéene daal di ñëw nag ñu fas yéene ñëw nag daal di suul sama ceeb waaw mu ngi noonu nag suul naa sama ceeb mu ngi noonu waaw ceeb bi nag bëggul ndox tamit moo tax te dama ko xoojoon tuuti moo tax ma bëgg mu maase ci yem ci sinon day tooy mu ngi noonu suur naa ko ba pare léegi nag ndox maa ngi noonu di kii ceeb bi bëggul ndox bu baax moo tax ok ci kanam tuuti rek ñu ñëw jekkiwaat daal di leen di yàqal seen ceeb ginaar waaw mu ngi noonu sunu ceebu jekki naa première jekki léegi jekkiwaat naa ko ni ñor na xom léegi dañuy fas yéene ñu daal di leen di yàqal nag sunu ceebu ginaar am légume ñu ngi ñëw léegi yàqal leen ko incha allah waaw mu ngi noonu waa ñu mami ñoo commencé ak bismillahi rahmaani rahim àggal ak alhamdulillahi rabbil alamin sunu ceebu ginaar ala légume mu ngi noonu waaw lépp jaar na yoon macha allah liñ soxla woon yépp jox nañu ko waaw di ko may sama mbokk internet yépp nag fàttewuma kenn képp ku ma limu rek xam na ci yow laa commencé waaw bàyyiwuma kenn yéen ñëpp maa ngi leen koy yàqal dina wax nag bu leen fàtte di aimer di abonné di partager suñuy vidéo ok jërë ngeen jëf